non dafa waxante dafa leer sax dafa leer muhammadu rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffari rahmaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min allahi wa ridwana simahum ku la gis xam ne yow da nga doon jullikat nga njeextal googu nag moom la mag ñi topp ci rasulullah ba indi gàmmu njeextal ga la asaara boobu la mag ñi topp mais boo ko dee xool ci maanaam par exemple tey li ma la mën a leeral innama cigarette xaraamun ku ko mën a gis ci alxuraan ku ko gis ci hadis innama cigarette xaraamun fu ngeen ko jàng waaye wala tulqu bi aydikum ila tahluka loolu ku ne xam na ne alxuraan mën na dugg cigarette mën na dugg foofu waaw bu leen dugal seen loxo ci lu leen di lor ba waaj ñëw ci sëñ Fall ne ko dégg naa day lakkee mu ne ko taalal nee na mu taal mu ne ko waaw del xëcc rek waaj di xëcc rek di xëcc camélia xam nga amul filtre muy xëcc rek mujj gi mu ne ko sëñ bi mi ngi jeex de mu ne ko déet xëcc rek mu ne ko damay lakk de mu ne ko yaa ko wax de jeex na yaa ko wax surtout yooyu lañ war a attirer suñu njaboot gi yar leen ci fi ñu toll nii sinon waqifuhum innahum mas'ulun kuy parent ku ne war nga ko bàyyi sa xel di nga dem ba war a dugg aljana njaboot gi taxaw na yàlla sunu papa ak sunu yaay nga nee di dugg aljana waaye fi ñu jaar ñoom bay dugg aljana buñ fa tegoon ñun ñu dugg aljana ñu woo parents yi woo njaboot gi atte day am kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi kon li ëpp solo léegi mooy loo mën ci ñaan ci sa njaboot ba du dévier joxal ñu naan saa boo jullee nga la waay bul fàtte ñaanal sa njaboot parce que yow munoo yor waaye delloo ko yàlla soo ko delloo yàlla mu yoral la ko kese mais nag boo nee njabooti tey problème rek de waaye nag yàlla ci yàlla musal li salaay salaam waxoon ne bés dina ñëw seytaane dina dugg seen biir jàkka yi di leen jàngal seen alxuraan bi di leen jàngal ñuy jullee ben koy jugé waaw ahlu tasawuf waaw ñoom seen sàppe bopp parce que nee nañ ahlu tasawuf ay mushrik lan ahlu bidaa lan ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa te fi ñu juumee mooy ñoom danoo xatal yàlla dégg ngeen wax ji danoo xatal yàlla xatal gi ñu xatal yàlla mooy ku bokkul ci ñoom baaxoo loolu xatal yàlla la yàlla inna allaha waasi'un yàlla dafa yaatu tasawuf mook islam ñoo jëgandoo ni ma leen ko waxee keroog na leen ndax liir buy ñëw di nii ndaale bëñ liir buy ñëw di nii ndaale bëñ kan salaay salaam mais ñun ñëpp indaale bëñ waaw kay waaye ñun ñëpp indaale bëñ ñun ñëpp indaale loxo ñun ñëpp indaale tànk mais ñeent laa leen waxoon ne moom la ci yàlla bàyyi muy fonctionner ci liir bakken bi ak li muy lekkee ak li muy fajaf aajoom da ngay gis liir tànk loxo bi am na loxo mais loxo fonctionné wul tànk bi fonctionné wul nopp yi fonctionné wul bët yi fonctionné wul ba keroog muy commencé dégg ñu ne léegi mi ngi dégg mi ngi gis muy commencé raam léegi yàllaa ngi defar tànk yi ba léegi muy jàpp ba xëy di dox nga wax muy dégg di wax ngay dégg mais noonu la l'islam démarré ndoo ak tasawuf dan doon wax yonent yi léegi ñu ne yonent ci jeex na ñu ne taabiin waaye léegi na taabiin ñun ñoo ci des ahlu tasawuf te imam Malik bi ñu ko laajee daf ne ittisaalul ma'muuraat wa kan ba sa topp wa nahyul déedéet wàcc naabul munhiyaat moom noonu la ko waxee ittisaalul ma'muuraat wàcc naabul munhiyaat li la yàlla sant nga taxaw ca def ko la yàlla tere nga bàyyi ko loolu kese mooy tasawuf loolu kese la leneen lu dul loolu ku la ne mi ngi ci tasawuf du lay nax ñu ñëw ci fii tuuti ndax tey danoo xaw a guddee commencé jamono toll foofu léegi te ñu ngi dévier sunu njaboot gi ndax alal
te alal nu mu mënti toll loo ci mënti am fii nga koy bàyyi nu mu mënti toll laa wax fii nga koy bàyyi doo ko yóbbaale de da ngay dee léegi benn góor a ñëw doon sa soxna la góor ga waxoon nee na sa ñetti bugguma ko dund sax ñett yi ngay bañ moom la ni njëkk a laal waaw ñett yi ngay gën a bañ bi ngay dund kenn ku ko laal moom la ni njëkk a laal non taatu waxanda la ci des yéen ak yoses yéen a koy mottali mi ngi noonu kooku wax ju am solo la lu jar a bàyyi xel la mais nag wabtaghi fii ma ataaka Allahu daaral aaxira waaye wala tansa nasiibaka mina dunya waaw da nga ko équilibré waaw boo waree am kër sàkkul am kër ndax sa njaboot bañu tumuraanke fexeel ba chaque jour dépense bi mat du ñee kenn waaye nag yar leen ci lislaam waaw yar leen bu baax ñu ñëw ci ki nga xam ne moo xam ba tey commerçant moo xam homme d'affaires moo xam kiy jaay moo xam sax daara sëriñ bi soxla taalibe ki nga xam ne daal bëgg na yàlla di ko tàggatal ay nit ñoo xam ne dañ koy jëriñ kenn ku nekk ci ñun mën ko liggéey parce que kenn ku nekk soxla nga nit ndax kenn mënut donc day nekk nit ñoo xam ne ñu la ama njëriñ lay doon chaque jour lii ngay njëkk a bind xaatim bi ngay njëkk a bind def fii sa tur def 5995 ci suuf nga def sa poche chaque jour boo xëyee bala nga ubbi sa buntu nag bis boo ubbi buntu moom yàqu na bul laal mais boo xëyee suba bala nga ubbi sa buntu da nga jublu penk nga jàng bi mutaayin sàmma amin 70 penku nga ñëw soowu sàmmara ayta naiman wa mulkan kabiran 70 nga ñëw càmmoñ fa sàmma wajuhullahi inna allaha waasiun alim 70 nga ñëw ndeyjoor yadxuluna fii diinillahi afaajan 70 nga jàng tur bi mal jësin huwa minka adadu rahman 299 nga ne kàcce sa buntu te ji génn boo moytul doo génn boo moytuwul da ngay ubbi gaay yi saxatoo dugg ci kër gi soo ko bàyyiwut di nga dem ba di nga daaj bang yu bari sa buntu kër wala sa buntu nekk gaay yi rek ku génn keneen dugg sëriñ ak commerçant ak loo mënti doon voilà loo mënti doon te soxla nit ñi de ko liggéey tur bi boo jëlee allahu iyyaka na'budu ak limu ixlaas boo ko lay jox 1196 defe naa ne bala ngay ubbi sa buntu waaw 66 158 972 lii defe naa lii ñaata 16 0 ci 1 lii ñaata 12 18 et 1 19 lu fa des 1 10 et 1 11 1196 moom la tur bi jàpp donc allahu iyyaka na'budu ak 972 bu ixlaas waxoon naa leen fii ne la ixlaas xaalis kese la boo jullee suba ba pare lan wax boo jullee suba ba pare ba nga xam ne léegi war nga ubbi sa bunt pour nit ñi ñëw avant nga koy ubbi nga koy liggéey ba pare nga ubbi bunt bi voilà mu ngoog même bu dee buntu kër gi sax ba tey li kii wax bu dee buntu kër la buntu nekk bu mu ci mënti doon bala nga koy ubbi pour nit ñi ñëw parce que boo dee jàpp ci xam nga da nga jàpp ci heure boobu moom sa xalaatoo recevoir nit voilà bu nga liggéey ko même magasin bu la neexee nga jullee fa suba liggéey ko bu ubbi jotee nga ubbi nga xool doo xool may ma la une semaine de commencer rek benn ñaar nga xool waaw commencer benn ñaar nga xool waaw bi mal jësin huwa minka moo jàpp lii 1196 ndax damay faral di wax ne man tur su ma ko joxee dama lay wax fi ma yëg man wala fi ma xam ne foofu la génnee man nga ci am nag beneen istixraaj waaye man bii laa xam ne fii la génne man nga ci am beneen waaw ndax boo bindee al fiddatu al kasiratu 972 la waaw kooku xaas bu bëri la moo tax mas naa dégg sunu président daayira mu ne dafa demoon benn conférence Tëngéej sëñ Bay si Abdou moo ko doon def nee na muy waxtaan ba si yàgg mu ne dafa nit ñi dañoo yaakaar ne ixlaas pour nit ku dee rek la nee na moom papam jàngal na ko ci yoon boo xam ne su banqué 200000 mi ngi ci poosam ci ixlaas waaw ci ixlaas gaañu laaj ko nag mu fëletal waaw mu fëletal waxewu ko sëñ Bay si Abdou Ndiol Fouta waaw mu fëletal ba ni mu ñibbee waaw mel ne da daal ba ni mu ñibbee waxu ko waaw mais comme man damaa xaw a dañ kumpa su ma dégg yi mel na dama koy topp du ma ne moom la nag de waaye daje naa ceeg boo xam ne daal yaakaar naa ne parce que jar booguma ko moo tax mayeeguma ko joxeeguma ko ndax jar booguma ko
waaw déedéet yii ok du tegu ci loxo koo kay maa koy jarbul sama bopp ba pare ñu ñëw ci bii deuxième bi xijaab bëgg a mucc ci njibar ak bindkat yi ndax am na ñoo xam ne seen xalima ñaw na ñaw goo xam ne bu la ne ciix nga am problème waaw la sama góor ga waxoon nee na taatu daa xam ngeen daa nee na taat bi daa nee na yow jigéen na lool mën nga ci dugal sa baaraam sax daj ko waaye bu la ci dugalee bala ngaa génn ok maanaam bu waaj a cappee bu dugal la ci xaatim boobu ba rawxaan la ba teg bala nga ci génn di nga wax lu set wécc donc def lu la ci yàlla dimbalee day baax fatiha ngay bind 111 wala nga bind lu ko adadu kaafi wala adadu laa ilaha illa huwa 111 misbaax xutbu li mu jàpp bëri na 111 nga bind xam nga walaa la mais nag laa ngay bind laa dama ko bind ba ma dindi ko amul waaw gi laa yuflihu saahiru haysu ataa ngay bind 111 lii rek ngay bind 111 ba pare nga teg ci biir ñetti yoon la shamsu yanbaghi lahaa an tudrikal qamara def naa mi ngi ci yaasin kazalika la yanbaghi li kaatibin moo xam kiy bind wala kay fay ñoom ñëpp ci yem dun ma mën a laal fenn dara ci dul lore ngay newaat aaya bi nag innama sana'u kayda saariin foofu ngay yem ngay ne maa hum bi daariina bihi min ahadin illa bi iznillah aaya yooyu lañ ko rabalante nga def ko ñetti yoon sangul benn yoon bu la neexee wala nga sangu une semaine ni mat sëkk lépp lu nekkoon ci sa yaram ci liggéey wàcc na ku la bindati même bu defee sa tur moom bu paree turam mooy nekk ci biir waaw la daloon sëriñ ba ca Guinée Conakry defe naa xaw ma Mali mu ngoog sëñ Babacar Si toog mag gi na warta toog pourquoi muy toog te ñun ñu nekk ay magam maas ak baayam mu war a toog nan ko saakal pexe ñu dem Mali kooku dafa aay ci xaatim ba nga xam ne xaatim bu la ci dugalee boo ko tegee ci jant bi boo ko jant bi tiime rek ma yow dee nga ñu ñëw waxoo ko mu leen waaw kon kooku de pare na utal leen ma xolu mbaam paay dugg ci àll bi jàpp benn maam ren di gisuñu xol bi xanaa seen xel war a mën a ñëw mais ñu ne déedéet ñu jàppaat beneen ren di gisuñu xol ñu jàppaat beneen ren di sëñ Babacar Si ne xaaral bala ñu jeexal mbaamu jàmbur yi ma bàyyi la ñu jël xol bi ñu rey quatrième bi jël xol bi ñëw indi mu la pare na suba rek bu jant bi jëg muy dee bu daaj xaati moom bind ci sëñ Babacar Si ibnu El Hadji Malick teg ñu xëy suba jant bi commencé jëg sëñ Babacar Si ne daret na ko demal xool sa xaatim mu ñëw xaatim ñu bind ci fan ca Mali ñu bind ci Fanta Madi Kanka mu xam ne pare na ba doot mënu effacé mënu ci dara mu yónnee ndaw si ñëw waa ji ñëw ci sëñ Babacar Si fekk ko ci zawiya ba ndeysaan mu botti loxoom di doxantu ay na ko di woo ma yónni de mu ne ko waaw lan la woon mu ne ko nee na xam na ne moom day dee de mu ne ko waaw ok loolu kay kenn waxatu ko dee kay moom kenn waxatu ko mu ne waaw mais day ñaan yàlla daal ëllëg nga bañ ko lakk mu ne ko loolu mu ngi ci loxo yàlla mu ne ko sëñ bi mu ne ko yow mi taxaw sax xalima gaa ngi taxaw di ma laaj ndax ma boole la ci yow mi dox tànk xalima gaa ngi taxaw di laaj ndax ma boole la ci waaw ndax ma xalima gaa ngi taxaw di ma laaj ndax ma boole la ci ndax ñu bind turam moom waaw yow mi dox tànk ndax est-ce que duñ bind sa tur moo am ñoo xam ne kenn du leen laal ay laalaa keleen waaw waaw kii nu mu tuddati kurdi yu ku ne wax kurdi yu gay moo jeg laxasu ko moo jeg laxasu seen cheikh bali di dal ci kurdi yu di wàcc bali laalu cheikh de ci kurdi yu la bali dal di wàcc kurdi yu gay moo jeg laxasu seen cheikh moo laxasu seen cheikh bali dal ci kurdi yu di wàcc waaw macha allah waaw déet non loolu moom dina am moom Sénégal moom dina tegu ci tànk yu jub maa la ko wax dina tegu ci tànk yu jub ndax li la koy wan mooy lenn moom naa la ko yëgal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké El Hadji Malick Sy El Hadji Oumar Foutiyou Tall xam nga mu génn àdduna moom ba léegi ñooñu du nekk ci benn dëkk di seetaan yenn salapaar yi bàll kuyde yi di def leen réew mi mënut a nekk waaw mënut a nekk
mënut a nekk. maa déglu benn góor goo xam ne presque am na 100 ans murit la ne biñ ko laajee dëkk bi day tàkk mu leen du mës a tàkk ñu ne ko ndax lan mu ne El Hadj Malick du ko seetaan ñu ne ko góor gi murit nga de mu ne ba ci lan mooy murit li mu wërta wër mooy te boobu affaire yaa ngi commencé déborder fii de affaire yaa ngi commencé déborder mu ne li wërta wër mooy bu naree déborder El Hadj Malick dina ko réglé te lépp seet na guy ah non li ko wàccee dañ koo xam. bi damaa jiitoon alif bi wa man arada damaa jiitoon alif bi aywa kan ma dellu si waat ci lii te rek nu ñu koy waxatee ñëw daw parce que mi ngi bëgg a guddi ki nga xam ne yàlla dogal na moo xam daara la yor école la yor jox naa ko benn directeur école privée la yor ma joxoo ko daawaati jéeg bi école di waaju ubbi nee na mu di ko def am na defe naa bi ñuy wax bi xale yi njëkkee démarré préscolaire waa kay waay kase jërëjëf préscolaire CI élémentaire CI nee na ba CM2 avant yeneen école yu ubbi moom école am fees na ba amatul fu mu def élève mu woo ma ne ma oustaz ma ne ko ma wàññi ma ne ko lu tax ngay wàññi mu ne amatul fu mu def élève ma ne ko bàyyi leen ñoom ñu dem yow nga téye sa école bu leen wax dara ba léegi ci la toog chaque année école am day fees del te inscription rek 30 000 la waaw moo tax yenn saa yi sama wéeb sonné nag ma xool gis ci ay chiffres yu bëri waaw mu ne ma maa fa jaar ma ne ko amul benn problème waaw lu wér la kenn ku nekk ci ñun yittewoo nga ko ndax mën na laa jëriñ bii mooy raxas yaram ba mu set wicc ndax li ma leen wax léegi rek njibar ku mu xaw a jàpp xam nga li gën a danger ci njibar mooy bu la jàppee yow doo yëg ne njibar nan la feeg wéeroo doo yëg ne njibar nan la maanaam mën na la xiir ci fo nga topp jigéen xale yu jigéen ñi fo bàyyi jabar bàyyi doom di fo tayoo ko ku la ci yedd nga xuloog moom xeex ak moom fekk dañ laa am fu ñu la dugal waaye am na ñoo xam sax duñ topp jigéen ñi waaye yu ñàkk fayda yi duñ réaliser dara bala ngay comprendre rek mooy da nga cee génn li Omar waxoon Seydina Omar nee na bi mu nekkee ci jahiliya nee na bés day tukki mu defar benn statue nee na statue bi da ko defaree woon mburaake la defaroon statue bi nee na mu dem ba ci yoon bi mu xiif nee na mu ne yàlla ji awal ma sa benn tànk bi saa di dagg benn tànk bi lekk ok jërëjëf nee na mu demaat ba ci yàgg mu xiifaat nee na mu abaat benn tànk bi nee na mu demaat ba ci yàgg mu amul loxo bi mu jigi nee na bi yàlla ji jeex moom yëgu ko xam nga réer weesuwul loolu mais bi mu ñëwee nag bu dugg ci lislaam nag la doog a rendre compte ci moom ni mu dofe woon quoi ni mu kowe woon mu di ko nettali di ree donc yu mel noonu bu la duggee pour nga xam ne def nañ la ko day jafe mais il faut nga génn ci nag waaw voilà mi ngi noonu ba léegi dañuy nelaw yeewooguñu mais bis bu yàlla tojee seen xol bi ban dugg ci diine gi ci la ñu doog a xam ne ndekete lan nekkoon ay caaxaan la mais nag ci diine gi moom ma wax leen dara gënu cee sell tasawuf bii amul de non amul lu ko fi gën a sell ci diine gi boog man bi ma xam boog fajar na la avant fajar na la fekk nga yeewu lan ngay njëkk a def astaghfirullah fóot say bàkkaar salaatul ala nabi wala salaatu fatihi laa ilaha illallah avant ngay wax ak kenn julli fajar julli suba dooraat istighfar salaatu ala nabi laa ilaha illallah salaatu ala nabi loolu buñ ko dindee ci diine gi lu yàlla am te dañuy julli dañuy woor dañuy aji màkka dañuy joxe asaka ba pare yokk ci loolu nga ne nag loolu moom lan la sallallahu alayhi wasallam nee na tudd naa taxe ki nga xam ne ëllëg dana ubbi ay kayam fekk ci page ma istighfar yu bëri istighfaran kasiratan man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi wa malaikatuhu malaaka yi nun toll yàlla ci boppam nu mu toll mu julli ci yow foo jëm waaw aljana xam nga fukki yi sax yoon dafa baax rek waaye benn bi rek aljana nga jëm man ñeme naa teg sama loxo ci kaamil waat na ku def benn salaatu ala nabi aljana nga jëm tax sallallahu alayhi wasallam ma ko wax kenn du ko weddi wa maa yantiqu anil hawa
mais ñooñ laa wax ñooñu kay xunaa foofu laa njëkkee ah man damaa ragal dañ ñu koy ñaan moo tax ñu bëgg ñu ko yàqal loolu lay niru sax loolu lay niru wala kon loolu lay niru jërëjëf